asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu mbokk yi maa leen nuyu di leen ziar di leen dalal chaîne YouTube Ben Makhtar tey incha allahu rabbi dama fas yéene ñëw indil leen benn secret boo xam ne si wàllu bayre lañ ko mën a tuddee maanaam nga neex nit ñi saf nit ñi ndaxte àddina ak lépp loo mën a yëngatu bépp mécc boo mën a méccoo rek soxla nga nit ñi bëgg la moo xam nga ne si palaasu liggéeykaay bëgg nit ñi sopp la bëgg la nga nekk ci entreprise wala nga yor say mbiru bopp wala nga nekk businessman wala loo mënti doon soxla nga nit ñi jox la bopp soxla nga nit ñi bëgg la soxla nga itam nit ñi di sawar di jëflante ak yow te loolu lu koy maye mooy xabul lu koy moye itam mooy nga am benn mahabba ci nit ñi nga xam ne dañ lay bëgg fonk la bëgg di jëflante ak yow di lay jëriñ seen alal di lay jëriñ seen xam-xam ak lépp kon tey loolu laa leen fas leen indil jox leen ko di leen di ñaan ngeen déglu ma bu baax tey secret bi mu leen di jox ndaxte li may jëfandikoo la man di ko def moo tax ma leen di wax toujours ne leen lépp lu may def sang di bëri ngeen gis ma leen di jox man maa ko utiliser moo tax damay ñëw di ko séddoo yéen pour ngeen koy def di si gis résultat yéen itam ko yal na yàlla dafa ñu tawféex yàlla barkeel lépp kon li ngeen di def mooy li ngeen gis seen écran bi xaatim boobu ngeen gis si kaw xaatim boobu ngeen di bind da ngay def kon bisimilah rahmaani rahim julli si yonent bi nga bind xaatim bi benn yoon fi ngeen gis ma def si français vœu day signifier maanaam sa bëgg-bëgg ngay bind foofu. bu fekkee da ngaa bëgg ubbeeku fekkee da ngaa bëgg am bayre fekkee da ngaa bëgg loo bëgg daal bind ko foofu si olof wala si français wala si arabe yaa xool loo ko mën soo paree nag loolu da nga ko def saafara kayit boobu da nga koy def saafara nga jël saafara bi di ko raayoo sa yaram waaye nag chaque jour da ngay julli ñeenti rakka comme ki julli tisbaar wala takusaan da ngay julli ñeenti rakk bu nekk da ngay jàng Faatiha benn yoon jàng Ixlaas 243 Ixlaas mooy xul walaahu ahad ba mu jeex su ko defee nag soo paree nga toog tey su kurus nga wirda sallallahu ala muhammad sallallahu ala muhammad sallallahu ala muhammad 36 fois soo paree nga teg si li may bëgg a wax muy wa kalimatullahi hiya al uliya nga def ko 108 fois chaque jour li képp ku ko saxoo incha allah rabbi nit ñi dañu la bëgg dañu la fonk dañu la sopp dañu la faale ak lépp loo mënti liggéey entreprise boo mën a nekk di liggéey dañu la bëgg dañu la safoo dañu la respecté dañu la teg seen bopp te itam sa dara du taxaw incha allah rabbi après nag soo mënee li nekk si suuf muy baatu waduudu ngay bind 20 fois waaye premier waaw bi da nga siy def sa tur nga tëj deuxième waaw bi nga def si sa soxla dama koy répété waat da ngay bind waduudu mooy lu nekk si suuf noonu 20 fois ngay bind waduudu waaye si premier waaw bi bindal sa tur nga tëj deuxième waaw bi nga bind sa bëgg-bëgg nga tëj noonu nga koy defee ba am 20 soo paree nga def ko saafara di ko raayoo soo mënee parfum bu neex bu amul alcool nga def ko si di ko raayoo di wirda chaque jour boo jullee yaa waduudu 20 fois mbir mu am solo la mbir mu màgg la kon ñu ngi yem fii di leen jox di daje suba jàmm incha allah asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu.